Avec Akasa TV BM avec Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yite. billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokki Sénégal mbokki àdduna bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dégtal Akasa TV BM ñoo ngi fii Mbayeen Dakar ci màggal googu nga xam ne fii lañ koy amalee ci Mbayeen Dakar màggalu sëriñ Yuunus gi doon màggal goo xam ne màggal gu ñëpp ràññee la ci diwaanu Mbayeen ñu ngi fii ànd feek seenu xalifa fii ci Mbayeen muy sëriñ Cheikh Bamba moom mi nga xam ne mooy jëwruñu xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamadul Jibeel ca Daaru Salaam Wanaar moom moo toogal fii sëriñ Yuunus moom lañ bëgg amal ab kii bu gàtt rek sëriñ bi di laaj ci lu mel ni wàllu màggal gi lan mooy doyoo màggal gi ak sababu màggal gi moom lañ bëggoon a xam ak maanaam wàllum gan yi coono bi nga xam ne moo nekk ci màggal gi xañ na lépp sax mënuñu koo xam waaye ñu am ay kàddu yu gàtt yuñ ci am ak yow rek incha allahu taala bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di nuyu mbokki jullit yëpp ñu xam ne ñoo bokk bis bi séq ko di ko def niki tey di dimanche toll ci weeru ndeyu koor wi juróom-ñeenti fan di weeru tubaab wi itam mu nekk ci le 21 janvier léegi nag maanaam moo dëppoo bisu tey bii ci nen ñu di ko màggalee Cheikh Yunus Seck ñu commencé ko nag ci ay at yoo xam ne at yu limu la at yu yaatu la yu ànd ak yaatu lool bañ ko daga def ak léegi it wax dëgg yàlla fa tabarakallahu at mu nekk mbir maa ngi gën a taxaw di gën a yokk léegi biñ fi teewee nii it ñoo fi toogal Cheikh Yunus Seck ci barabu dëkk bi muy barab boo xam ne moom la njëkk a samp ci barab boo xam ne nii moom la njëkk a samp ci diwaani suuf muy dëkk bi mu njëkk a sanc fi lañ ko toogalee waaye teewut xalifa bi nga xam ne moo sunu xalifa Cheikh Mouhamad Jibel Seck moo ko toogal Daaru Wanaar ñun ñuy jawriñam féetee fii ci Mbayeen Dakar barab bi mu njëkk a sanc muy Mbayeen Dakar gi moo tax biñ koy utal bis ñu tànn bis dëkk bi ne nañ ko fi defee ñëpp dafi teew ndax dëkk bi wiir la boo xam ne lépp a ko wër dëkk yi nga xam ne nii moom la sanc yëpp benn bu nekk am na fi fu mu ko féetee boo demee ni ki Gàmbi ko fa ko féetee ba jeex Daaru Mina la ko féetee ba jiiri Daaru Wanaar ko féetee sow dëkk yooyu nga xam ne maanaam ñu xam ne nag maanaam barab bii moom la njëkk a samp ci kaw suuf ñu utalee ko fi bis da ko màggal ni ki tey muy bis boo xam ne wax dëgg yàlla bis bu diire la boo xam ne moom bañ ko dara def ak léegi ci suñ ci lenn loo xam ne lu may yokkute ak taar ak daraja waaw noo ngi siyaara ñëpp di leen gërëm di wax ne itam fa tabarakallahu tàmbali neen ko ci bismillah ñu bëgg àgg it ci bismillah mu bëgg a àgg it ci alhamdulillah di ñaan nag sama borom nangul ñi lépp te gërëm ko waaw di ñaanal suñu xalifa bii nga xam ne mi ngi agsi léegi di Cheikh Mouhamad Jibel Seck bàyyi ko Daaru Wanaar ab toogaayam ci sunu kanam yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko te may ko jàmm ci wéramam te wéral ko yàggal ko fi lool may ko jàmm ak yor may ko mboolem jullit yi may ko mboolem taalibe yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon ci kàddu yi sëriñ Cheikh Bamba Mbayeen Dakar moom lañ ci àndaloon fii ci Mbayeen ñu ci sant bu baax incha allahu taala kon jërë ngeen jëf ñu jox leen dig daje ci kanam rek képp koo xam ne abonné woon ñu ngi lay ñaan nga abonné ji te topp ñi lépp loo xam ne dana rus si bis bi dañ ci ànd ak yéen génne leen ruq-ruqaan yëpp incha allah jërë ngeen jëf.
amul morom sàkk na mbër rey ci ñoom leeral na penkoom ak soom lu yàqu dootu ñox ñoxi Cheikh Ibra Fall amul morom Cheikh Ibra Fall amul morom Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall amul morom yow liggéey bi di bokk ak yow bis bi di am mbégte bu baax ak kontante ci ñëw fii fekk la fii ci bis bii di la siyaare ngir feddali ak taalibe ñeneen ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi ñu ngi lay siyaare ñi fi daje nii ñëpp sax njaboot lañ ñenn ñi sët lañ ci sëriñ bi ñenn ñi say doom lañu ñi ci des ay taalibe lañ yu sës rek ñoo defoon daayira boo xam ne seeni ndigal lañ ci amoon xalifa bi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Jibel sàkkal leen aw tur tuddee leen Miftaahul Janna muy caabi àjjana boobu ba léegi nag noppal wuñ benn yoon waxtu wu nekk ñu ngi jaayante di dajale seen addiya di waxtaan di sottante seen xalaat ngir rek luy jëmee liggéey bi kanam ñoo ñëw nag bokk yow bis bi di la siyaare ci njiitul sëñ Kéba mi nga xam ne doom la ci Baye Ba Seck moom moo jiite daayira bi ak ci présentation sëriñ Yunus moom sëriñ Ousmane moom moo yor wàllu programme yëg-léeg lu aju ci loolu ak ci teewaayu jëwrin sëñ Saliou Seck moom sëñ Mamadou Jibel buñ tuddee ñoom rek ñu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp ñii ñëpp njaboot gi lañu ñu ñëw nag bokk yow bis bi di la siyaara di la ndokkeel di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér lool ci seen kanam ñoom ñi yàgg fi lool ci sa gannaaw di yàgg a jëf di yàgg a siyaare si nga leen di nangul seen siyaara bii na nga xam ne moom lañ lay siyaare ñi ngi sàkku nga nangul leen ko nangu gu wér addiya ji ñu joxe ñu ngi ko tëbbee seen xol xeeb ko lool di ko jëmee ci sa jëmm ju tedd ji ngir rek dabu sa bànneex ak dabu bànneexu sëriñ bi ñu ngi ñaan nag li sëñ Tuubaa doon wax ne hadiyati xussi bila raddin kama toqu bila inda karimin qabila min jaddikil mustabraki nga nangul leen lool ngir sa barkeem maam seen addiya nga téye ko te dara lu cay dellu ci ñoom bañ a am te nga defal leen ci barke boo xam ne ci sa barkeem maam bi lañ koy nga koy fàggoo defal leen ko ba waxtu wu nekk ñu gën koo man te luñ ci def lu ne ñu xeeb ko ñu ngi lay ndokkeel di la siyaara di wax ne bis bi moom rafet na lool ba ñu ñëwee ba léegi noppalu wuñ waxtu bu màggal gi ñëwee danañu dajale seeni addiya dajale seeni bagage lu mel ni matelas yi ñuy jëfandikoo ci màggal gi ak basang yi ak mbooleem jumtukaay yi nga xam ne rek dañ ko yittewoo ci màggal gi lañ ca am dañ ko paasal andi ko bokk ko yow ci liggéey bi loolu nañ ko daan defee at yi yëpp defee nañ ko ren ba defee ko nu ko ëpp su ko defee kon ñu ngi lay jotal kàddu yooyu di xam ne fas nañ yéene bokk ak yow liggéey bi te duñu noppalu mukk buñ fi jógee ko dañu fas yéene delluwaat ci kaamil yi loolu moo tax sax yaatal gi bëgguñu ko ndax kaamil yi ñu ngi leen ci xaar waaye ñi jotal la rek kàddu goo xam ne kàddu tënk lay doon xamale ne seen yitte yëpp mooy am ngërëmul sëriñ Tuubaa rek ngërëmul sëriñ Tuubaa la ñuy sàkku ndax sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ab taalibe lépp lu muy sàkku rek ngërëmul yàlla moo ci war a jiitu isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada sëriñ Tuubaa wax am murid warta namm ci ak muritam dara du dul ngërëmul suñu borom mi nga xam ne moom rek lay jubloo sàkku ngërëmam kon ngërëmul yàlla googu nga xam ne moom la am murid war a def ci xolam di ko sàkku waxtu wu nekk loolu mu ngi ci seen xol yi ñoom ñëpp ñu ngi sàkku nag nga ñaanal leen ci suñu borom defal leen ci tawféex bañ yeggale seen bëgg-bëgg ak seen yéene ci yéen ndax yéene ji yëpp mooy lépp lu kër gi teewoo ñu fas yéene teg ko seen bopp ba bu ëllëgee duñ ko wuti fenn duñ ko xaaraani fenn loolu mooy seen pas-pas te su ngeen leen ko ñaanalee mu yomb ci ñoom loolu daal lañ leen doon jotal ndigal li di jotal kàddu yooyu di jégalu bu baax ci gàttal gi lu ci dëng rek ci ñun la waaye am nañ yéene matal lépp wax dëgg yàlla sant nañ bu baax ñoo lay siyaare di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér ñu nit ñi sàkku nga ñaanal leen ay ndaw lañ ñu doon mag kenn ku nekk ci ñoom aajo jëm fi indi lu mu mën di doon yàlla na yàlla faj ko ci nam gën a gaawee bu dee soxla yàlla na suñu borom faj ko bu dee jàngoro suñu borom saafara ko te saafara ko nam gën a gaawee ci barke yonent bi kon daal loolu lañ doon nañ ko jotal su ko defee buñ fi bàyyeekoo rek ca kaamil yi lañ bëgg dem jublu ci liggéey bi ànd ak yow màggal gi ba màggal gi jeex ak jàmm nga ñaanal leen ñu delluwaat ci yitte yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci kàddu gi sëriñ Yunusa Seck moom sëriñ Cheikh Bamba Mbayeen Daxaar moom lañ àndatoon ci kàddu gi waaye daayiratul Miftaahul Janna incha allah taala ñuy jàllale sëñ bi ñaanal mbooloo mi
noonu la cee bañ a fekk ndax xëy na am na ñoo am ñun ñii loo bëgg ci liggéey bi soo ñu ko waxee mën nañ la ko matale ba pare suñ ñëwee wax la ko tamit nga daal ñu daal boo ñëwee wax ñu ko ñu daal la koy defal te nu mu rafetee waaye comme que da ngay ñëw na bàcc sa bopp ba tolloog ñun di ànd ak ñun ci liggéey bi yàlla na ñu wax ko ci kanamu sëriñ bi ba sëriñ bi xam ko waaye tamit soññale ci ñeneen yi nga xam ne suñu mag lañ te féete ñu mag ñun tamit comme dañoo ñu ngi leen di soññ ñu def comme yow yemeeloo ñu liggéey bi ndax mag moom daa baax ci ay tout tànk lool waaye nag sant nañ bu baax ci liggéey bi sant nañ ci yàlla tamit ni ko sëñ Yunus waxee amuñ dana luñ si tegaat xanaa kay di soññaan mbooloo mi ñu gën a passif gën a góorgóor ndax loo xam ne dem nga ba sa kilifa teg si bët ba commencé cee ràññee commencé koo xam commencé cee bàyyi xel ñun li ñuy ñaan suñu kilifa yi rek mooy ñu bañ ñoo nëbbu dara bañ ñoo noppal ci dara ndax fii noflaay bu ñuy noflaayal si sëriñ bi amu fi kon lépp loo leen naal bëgg ko dama leer na boo leen ko waxee sëñ Yunus xëy na du ko mën a matale ñun ñi nga xam ne am nañ jot wala jàpp nañ ne mën nañoo am kàttan guñ ko defee ñu ngi leen sàkku ngeen ngeen mën ñu koo sant ñu mën leen koo defaral niñ ko bëggee jërë ngeen jëf ñu tuub bu baax a baax. sëñ Kewa. nañ bu baax sant na bu baax. gërëm nañu itam liggéey bi. nee na gërëm na itam liggéey bi. waaw liggéey bi Pastef bi mu taxawee. ne Pastef bi mu taxawee. ak tànk yi ngeen ko taxawee. tànk yi ñu ko taxawalee. lu am yaakaar la. nee na lu am yaakaar la. ndax ñun amuñ loo mooy sëriñ bi. nee na ñun amuñ lu mooy sëriñ bi. yéen it amul leen loo mooy ñun. nee na yéen it amul leen loo mooy yéen. kon bu ñu taxawalee bisub sëriñ bi. nee na kon bu ñu taxawalee bis sëriñ bi. ak feneen ak feneen. ak feneen ak feneen. fépp foo xam ne dañ fiy dundal sëñ bi. fépp foo xam ne dañ fiy dundal sëriñ bi. seenaw ñaq jiitu fa. seenoo ñàkk jiitu fa. àndale koog lay gën a taaral barab ba. ànd koog lay gën a taaral barab ba. mu nekk ci seen loxo. nee na loolu nekk ci seen loxo. ngeen di ko indi. yéen di ko indi. di ko teg ci ay waruwaay. di ko teg ci ay warwaay. yoo xam ne dara waree na ca. yoo xam ne dara waree na ca. dellu ko yóbbuwaat. dellu ko yóbbuwaat. fa mu baye woon. comme bayoo ko woon. te tegu leen ñu ci dara. te tegu leen ñu ci dara. loolu liggéey boobu. nee na loolu liggéey boobu. lu rëy la. lu rëy rëy la. te lu am fulla la. nee na te lu am fulla la. te itam te itam ngeen xam ne rek nañu xam ne rek. ku baax ku koy liggéeyal ku ne. ku baax ku koy liggéeyal ku nekk. ak payam. ak payam. daanak bis bu ne. soo mën ngay wax ne mi ngi ci sama poos. nee na daanaka bis bu nekk rek mën ngaa wax ne mu ngi ci sa poos. sàkkaa nag nga xam ne sakkaana bi nga xamee ne. yéen ñii da ko liggéeyee. yéen ñii di ko liggéeyee. yéen ñëpp jabootuk sëriñ bi ngeen. ñëpp njabootu sëriñ bi ngeen. waaw kon nee na ku di tànnal ab taalibe ab cër. nee na ku di tànnal ab taalibe ab cër. boo yellale ci moom ci sa bopp. boo yellale ci moom ci sa bopp. kon ñi nga yor. kon ñi nga yor. matuta wax. nee na loolu matuta wax. kon ngeen liggéey bii. nee na kon liggéey bii. ngeen am ci yaakaar bu baax. ci am yaakaar bu baax. te góorgóorlu ci itam. nañ ci góorgóorlu itam. waaw dañuy wax ne ak ànd moom. nee na dañoo wax ne ak ànd moom. nañ ànd ci lu ñu man nañ ànd ci lu ñu mën. te di ko def ci lu ñu xam. te di ko def ci lu ñu xam. kon gannaaw li ngeen di ànd yéen maanaam lu ngeen man la. nee na gannaaw lu ñu àndee ñun lu ñu man la. te fi ngeen koy def it te fu ñu koy def it. fi la. fi la. waaw ndax barab mooy kër gi rek. nee na mooy kër gi rek. Touba Mbakke. Touba Mbakke. Mbaxee Ndaxaar. Daaru Wanaar. Daaru Wanaar. Koofa. Koofa. fenn fu xewle. fenn fu xewle. ngeen dem fa ak seen bagage yi. nee na danañu fa dem ak suñuy bagage. boole ko seen warax boo xam ne. boole ko suñu warlu boo xam ne. mënoon naa ñàkk sax. mënoon naa ñàkk. indi bagage yi rek. indi bagage rek. sonn gi ngeen cee coono ak delloo ji ko. te amu leen waruwaay wi ngeen ko teg. ak delloo ji ko. waaw te loolu faaw dara war leen ci. su ma yeboo ne daanaka loolu doy na addiye. kon nag bu ngeen ñëwee boole ci yeneen loxo yoo xam ne nii wax dëgg yàlla luy gën a rafetal taaral bis bi la. loolu moom liggéey bu rëy la. waaw ñu ngi leen ci ñaanal bu baax taxawaay boobu. yàlla dëgëral ko ci yéen. ay te yokk leen ci bu baax. li ngeen cee dépassé lépp. yàlla na nangu leen ko te gërëm ko. fii mooy baxoo yàlla utalu fëpp mu gën a bëri te gën a barke. ànd gi it yàlla dëgëral ko. te bu ci saytaane am benn wàll. yàlla bu ci seytaane am benn wàll ñu ngi leen koy ñaanal bu baax. dañ góorgóorlu bismillahi mina seytaane rajim subhana taala alquran la dikra allah sunna wa tim qadim la kay min dawati la sallallahu alaihi wa sallam amin wasbilana alayna rabbi afiyat amin mu ci xewal yokk yàggal leen fi lool yokk ànd ak dëgg tàppe xol yi tàppe ko ci lislaam tàppe ko ci taalibe wala leen ci yokk waay saa yi rek baat yàggal leen fi lool tamay leen jàmm bi seeni war sag yaatal ko barke yaay Seydina Ali ñi nga ànd ak Aksha TV BM ñi ngi fii ci Mbaye Dakar ci saalu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba yoonu sa waa daayiratul Mifaahu Janna ñoo doon siyaar nañ ba noppi daayira yi incha allahu taala ñu ngi ciy màggal gi fas yéene ànd ak Aksha TV BM fépp ruq boo xam ne ruq-ruqaan yëpp dañ leen ko génne incha allah képp ko abonné wutoon na daw dama abonné ci
di sàkku ñëpp yi ñi ànd ak ñun seetaan te yàlla tax incha allahu taala kon nag ñu topp leen ñi rek dëgg dajee si kanam incha allah. en fait ak Fatou BM film de tey film suñu